texte bi moo baaxul. c'est-à-dire xam nga lu ñuy bañ. c'est-à-dire l'enceinte est fait uniquement pour la compétition, prêt à lutter loolu la enceinte bi di jëriñ amul leneen luñ ci def rek c'est embellir enceinte bi yàqu. mais est-ce que Babacar ma laaj la question. di Sa Thiès këfee ndënd bi di daw di dem di ci dugg mais ambiance bi dafa neex. waaw d'accord. mais ñëpp dañ d'accord. Bécaye et puis sax ma ne loolu du indi désordre. Bécaye d'accord na mais est-ce que lu muy def foofu mënu ko woon def ci kii bi. non mënu ko fa def. lu tax mënu ko def. ah yow tamit. waaw dañuy waxtaan 400 mètres yaa ngi taxaw. dañuy waxtaan impact bi mu war a am. non c'est-à-dire même su fekkee ni impact bi waru ko am le défi sincèrement foofu la war a am amul warul am ci enceinte bi. Babacar da ngeen a bëgg tubaabel lamb de. non du question tubaabel lamb. les défis là day am dans les autres compétitions. non jeune compétition mais du tubaab. dans les autres compétitions day am. Babacar bëri nag yoo xam yoo xam ne si taal bi xoolal man dama defee noonu taal bi ñu koy teree stade bee taxoon a gazon yi. ñaata démb jóg même ma dem ñëw taal bi dama defoon bi ñu koy teree. démb jóg gazon beeg yooyu moo taxoon. mais bi ñu demee ba de suuf. mais dañuy tere taal bi ba léegi Babacar. dañ koy tere. non taal bi. damay laaj am na partie yu ñu koy tere. mais boo ñëwee ci diggu géew bi nga taal. non règlement yi ngeen indi ci lamb yëpp vraiment yéen a ngi cof ko lamb ak neex ba yéen a ngi koy dindi quoi. yéen a ngi koy dindi quoi cof ko lamb ak neex ba yéen a ngi koy dindi te feebaru lamb dafa am ñu ko yor ñoo xam ne si ñii bu ñu gisul lii du ñu am kontaan mbër mu daw di fëkk ndënd samp Babacar dañ ko bëgg di xool di kar ñaari mbër yi sa talal loxo ci lamb la bokk taal sa taal mais sangu ci garaaw ci kaw taal bi. mais ak sa sangu si kaw fi ko fëkk kii. njaxali. ndox ma tuuru nga daw ba ca ko njobaxtal la fële dóor ko fa. wane garaaw def 400 mètres. waaw yooyu stade bi yoo xam ne Babacar yooyu yëpp bu ñu ko dindi ci làmb feebar na non day feebar day am maladie quoi. dañuy génn foofu dañuy ñëw feneen. balaa ngay génn dañuy génn foofu. balaa ngay génn foofu. presse bi tamit. waaw. dañ leen a war a bàyyi xel parce que presse bi dañu sonn ci gars yi. mais keroog dañ leen a baar. mais li ñu leen def noonu dafa ñaaw. mais boo xoolee combat yu bëri. mais nag booy bàyyi. may ma 400 personnes yu ku ne yor. sa téléphone ak sa caméra nga bëgg leen a bàyyi ci barrière bi. mais pourtant 400 personnes yooyu. boo amee làmb ñoom ngay woo ne leen jàppale leen ba ci promotion bi ñoo lay fekk fu ne maanaam open press bu amul boo fëngale mi ñoom ñooy dem. face to face bu amee ñoom ñooy ñëw. mais ñoom Baba comprendre nga léegi il travaille pour le promoteur wala il travaille pour eux-mêmes. non mais pour ñoom mais d'habitude dañu ñëw ci biir stade bi pour chercher de l'information pour jox ko askan wi kooku donc parce que yow yaa ko jox all access am na ñoo xamante ni nag. dañuy liggéey ci lamb ji ba le jour du combat ñëw di jël sa accréditation ñu ne la doo dugg. c'est-à-dire que loolu. foofu nga may ma tuuti. dama la bëgg kii rek nga eggale. ma may la. léegi man bi may déplorer mooy. fi ñu leen dugal noonu. boo xoolee combat yu bëri. jël bi fi mu amee. presse bi caméraman yi mënuñu ko am amuñu jël. comme jël bu sabat barrière bi ndax barrière bi. comprendre nga bi ci des mooy fi ñu leen teg fa la mbëri di jaar nit ñi fa la ñuy jaar seen kanam boo xoolee booy ñu ci bëri dañu mujj fay seen caméra yi sax taxaw mais loolu baaxul loolu doxul nañ ko. nañ ko jéem a sax mais y a quand même y a quand même un effort qui faut amuñu place foofu si enceinte. y a même un effort ci enceinte non mais courant bi sax amuñu fa place. mais Babacar yéen dañuy wax dëgg rek. ñan amuñu place ci yëpp si jéeg yëpp amuñu foofu. ndax fan la moo tax voilà. fan nga leen di teg. fan la ñu war a def. waaw Babacar yow am na fan yow mi indi VAR dugg ci liggéey bi Babacar yow mi indi VAR xanaa kon sa VAR bi yow am fa place VAR yow mi indi VAR yow mi indi VAR bàyyi ñëpp ko ci géew bi normalement ci seen technique bopp yéen waa waroon ngeen a wut seen chute yi ak télévision ak seen i caméra waroon ngeen a wutal place spéciale boo xam ne fa la ñu dajaloo toog kenn du taxaw seen kanam stade boo dem ci àddina nag am na une place dëgg loolu mais amul place arène ba amul. déedéet amu fa non arrêtez. wóoruma non man waxuma dama ne xaw ma arène ba am na une place réservée à la presse. mu ngi ci kaw. ci kaw fan foofu ci kaw may ma nag ma ñëw foofu ci kaw foofu ngay wax noonu. mu ci kaw dama faa yéeg man. mu ngi ci kaw Babacar may ma ñëw. mu ngi ci kaw turbine presse. waaye mu ngi ci kaw mooy fi nekk ci loge bi noonu loge. mu ngi ci kaw. ci kaw fan foofu muy wax. dama faa yéeg man. fekk faay ànd cuuraay.
ak ay dagg ci mburu dagg misiklo yaa ngi dégg ak ay mbàjj yaa ngi dégg ak ay tëddukaay ak njëgënaay mu wóor am nañu fay faral dëgg la kon foofu nag kon léegi foofu est-ce que gars yi am nañu fa accès du fa nekk déedéet ay loge la jeex ay loge la léegi dañu on revient waaw léegi nag ci làmb dimanche bi invité bi waaw dañuy ñëwaat ci làmb dimanche bi ñëw ci coow li Baye Balla am nañu làmb bu mag mu dox diggante Siteu dinañ ñëw ci Eumeu Sène ak yaa xaar leen nu ñoo ngi ñëw ci Eumeu Sène ak Tapha Tine mais danoo am làmb dimanche mu di Siteu ak Lac de Guiers enjeu wu combat boobu ci Siteu ak ci Lac de Guiers li mu leen am na lu ci Fadam wax léegi ak Abou Dour naka nga gis loolu. waaw muy combat bu neex combat boo xamante ni combat amateur la az mu nekk combat boo xamante ni enjeu bi yëpp ci Siteu la ëppee parce que Siteu mi ngi bëre combat boo xamante ni comme ni ma koy faral di waxee rek combat déclenchement la ci moom. parce que moom dafa yàgg bëri combat déclenchement. li tax mu nekk combat déclenchement ci moom xam nga combat bi fi mu mën a yóbbu Siteu dafa bari de. waaw tey ji bu dee Lac de Guiers la Lac de Guiers daan na Siteu tey du surprise ci làmb. parce que ñu bëri loolu la ñuy xaar te làmb yàgg naa def yàgg naa am surprise. te Siteu mi ma gis keroog ci open press bi. Siteu bu décidé laa gis. Siteu boo xamante ni dafa pare pour ñëw làmb si dem bisu le 19. man Siteu mais tax mu ñemee noonu Lac de Guiers. waaw parce que mbër boo ko ñemewul doo ko daan. mbër boo ko ragalee sax bul ko wane dama laa ragal. waaye. waaw parce que da ngaa wut si dafa wut si te Siteu boo ko xoolee même bu dul Lac de Guiers sax du mbër mu ragal. mbër mu ñeme la. mbër mu ñeme tey mu ñeme am ak fit bu nekk ci moom moo ko indi tey fii mu nekk ci làmb. loolu am na solo. xam nga Siteu ba muy daan Lac de Guiers ba muy daan Zarko Siteu gis nga ni mu toloon. boobu ñu bëri gëmuñu woon mën na daan Zarko. mais dafa ñëw ci performance bu doy waar la daanee ki nga xamante ni moom mooy Zarko ah. waaw yaa may dégg az Siteu keroog bi ñu ko booleeg Papa Sow fi ko Papa Sow egg bu ko la ne woon Siteu dina daan Papa Sow doo ko gëm. mais Siteu boobu di bëri Lac de Guiers mën na daan Lac de Guiers lan moo tax ñu bëri ci Sénégalais yi gis ni Siteu amul sens ci combat bi. te Siteu man xam naa ni combat non bi parce que Lac de Guiers ci 18 ans benn yoon la laal suuf. benn yoon la laal suuf. ñaari yoon la benn bi kan ni sur décision benn par décision arbitre. décision arbitre. mais sinon benn yoon la laal suuf. looloo tax tamit Lac de Guiers vraiment. war a mën a doon favori bi. foofu tamit waaw mën na nekk favori bi mais comme ñi ñenn ñi naan Siteu amul sens ci combat boobu man d'accord maa ngi ñoom de. à tout moment. surprise mën naa am ci combat boobu. ci combat bi Fadam. waaw as maa ngi nuyuwaat amateuru lamb yëpp nag yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci bés boo xam ne nii yaakaar naa ne li nekk ci ginnaawam moo tax bés bi dis ci ñaari mbër yi. waaye tey jii dama dégg amateuru lamb yi ñu bëri ñu naan Siteu dafa jël kii non as Lac de Guiers numéro 2 mu ngi bëri combat bi gën a métti ci carrière. Lac de Guiers numéro 2 mu ngi bëri combat bi gën a métti ci carrière am combat bi gën a dangereux ci carrière am. ndax ngay bëri mbër moo xam ne boo ko daanee doo jubilé. ngay bëri mbër moo xam ne boo nii léegi moom gañe na la ngay bëri mbër moo xam ne ni tey jii. yaakaar naa ne gis naa ci communication wu Lac de Guiers 2 loo xam ne ni tey jii man li ma ko jàppee mooy pression la. booy bi moo ko yen. waaw da ko yen pression te Lac de Guiers 2 warta nangu ci te yen ko pression te pression bi 100% mu ngi ci Lac de Guiers numéro 2 guddi ngi toll. ndax ñàkk communication bi Lac de Guiers di communiquer man yaakaar naa ne boo amoon encadrement boo xam ne tey jii ñu ngi koy suivre 100% du communiquer noonu. mais est-ce que du xale ak mag saa wu ñuy bëre. xale ba mooy gën a féetewoo. coow la parce que loolu li tax ma wax ko Balla Gaye Boy Niang. damaa gis ni Boy Niang vraiment yóbbu woon na Balla Gaye niveau boo xamante ni ci wax bi. Balla Gaye sonnoon na. Balla Gaye Tyson. Balla Gaye yóbbu woon na Tyson foo xamante teg ko yan ko. Balla Gaye Yékini. Balla Gaye yenoon na ko Yékini. est-ce que du loolu it moo dal Siteu mu yen ko Lac de Guiers. en partie loolu am na xam nga lii kii wax man du ma ne bi gën a métti. ndax Lac 2 mënul bëre ak Eumeu Sène bëre ak Modou Lo bëre ak Boy Niang bëre ak Tapha Tine kii ci te nekk adversaire bu gën a métti par contre je suis d'accord pour dire que combat piège bu mel nii moo ko am. moom Lac de Guiers. waaw loolu moom parce que le mooy li ñëpp wax booy Lac 2 daan na Siteu dañ naan y a pas plus normal. mais Siteu daan na Lac 2 mooy problème. déjà pour Lac 2 am combat day xaw a jafe. day jafe bu ci boolee jëlee defet ku mel ni Siteu da daan ko defee am problème. te xam nga 5 ans la ko jiitoo ci làmb 2004 la Lac ñëw. Siteu ñëw de 2009. kii def 19 combats muy Lac 2 kii def 17 combats
kii am 73% de réussite kii am 75% de réussite boo xoolee. kan moo am il faut nga leeral. 73% kii moo ko am l'autre. Siteu moo am 73 dafa am 12 victoires. waaw ak 4 défaites ak benn sans verdict. waaw moom ça lui fait un pourcentage de 75%. Lac de Guiers am 14 victoires 2 nuls 2 défaites ak benn sans verdict. sans verdict boobu mooy contre Baboy bi ñu naan. waaw bi la teg waaw loolu boobu moo doon sans verdict. moom ak Baboy ñaari yoon lañu football lañu bëre. wala benn yoon lañ bëre. benn yoon moom ak Eumeu Sène ñaari yoon lañu bëre. ñaar lañ bëre. waaw moo Modou Lo ñaar ñi mu niiral ñaar ñooñu la am defet. waaw Modou Lo Eumeu ñoo ko daan noonu tam la am nul. mooy la nga xam ne mooy li ñu wax Lac 2 nekkul ne et puis Lac 2 dafa am lu muy bëre ci làmb mooy action réaction action. man dama dégg du ma technicien mais dama yàgg ak ñoom Abdou Badji. action réaction action mooy Lac 2 saa boo ko fekkee mu taxaw nga def action bu defee réaction en général bu dalay daan. action. da nga koy def ci moom mu def réaction action. c'est-à-dire que Papa Sow bi mu koy daan. Papa Sow moo ko jël. waaw mu def li muy def action après plaqué de même Yékini mu def. Yékini moo njëkk a def. même Yékini après dafay réagir daan la. yu si bëri parce que Lac 2 li daloon Modou Lo ci un peu ay am naan ay ñàkk repère da koo xaw a dal. naag Lac 2 bëriwul naam ba kii waay mu ngi bëri xale yi. ba pare xale yi yu gën a ës géejuwaay bu ñu amee combat Lac 2 moom moo leen di entraîné. loolu moo lay wane Lac 2 ñàkk ba pare Lac 2 teg na fi mu teg combat man nag li ma jaaxal mooy li kii wax attitude bi mu am deux jours yi bett na ma trop ci moom. ci wàllu communication waaw ci wàllu ko parce que. mooy ak Modou Anta ñu ngi koy nuyu au passage. seen problème bi. woo naa Modou Anta laaj ko lu xew. parce que mooy tout le temps damay laajte. man nag dama ci informé wul bu baax moo tax bëgguma cee dugg. non garal sax mën na ci bañ dugg mais je veux dire man wax naa ko. loolu xam nga loolu foog nga dugg ci parce que Père Diaw. da nga toog dend ak Lac de Guiers numéro 2. waaw Lac de Guiers numéro 2 moom mooy bëri moo am combat. waaw journaliste bi moom la jàkkaarloo. moom la laaj. waaw kon Lac de Guiers moo am droit tontu ko mais yow yaa koy tontu. waaw et puis lii doo ko laaj sax kenn quoi encore que li moo doon ta laaj. waaw Siteu am na kii quoi Siteu lutteur très très populaire. ngay bëre moom côté boobu la waaj bon loolu la wax moom am mu dant ne loolu la mais loolu. loolu la ko laaj ndax du la ëpp mobilisation wala yooyu. waaw est-ce que jour bi di nga def effort pour xaw ko équilibrer mobilisation. nee na ma loolu la ko laaj. waaw ma ne ko loolu dara nekk ci. y a pas de quoi fouetter un chat. loolu dara nekk ba pare c'est pas à Père Diaw maa ngi koy nuyu au passage. de dire que Modou Anta am na niveau wala amul niveau moom jàngiwul ceci jàngul journalisme ba xam ban journaliste moo am niveau wala mu amul niveau. loolu ay pairam. tribunal des pairs ñoom ñoo mën a ne. waaw am niveau wala amul Père Diaw nag da ngeen koy. waaw non àll bi la ak bëgg a géej waay. non moom dafa bëgg géej mais Lac 2 n'aurait jamais dû faire une conférence de presse uniquement pour répondre à Modou Anta. loolu moo war a ko def yaa ngi am combat ak Siteu 2 jours 3 ou 4. war nga dépasser foofu. ay muur ngay woo nit sa kër pour répondre à un journaliste. mais xam nga non damay ñëw ci Mansour parce que conseiller promoteur bi moom ñu ngi wax ci combat Lac de Guiers ak Siteu mu ne non buñ ci wax nan jox promoteur bi mu wax ban de xam nga réew maa ngi nag ayca bismillah yow léegi Siteu ku moom Siteu ak Lac de Guiers ku ko tëgg waaye léegi jóg ci wax di ko defar kenn non buñ ci wax dan jox waa ji mu wax Mansour ñu ngi ñëw dégg non c'est lii mooy sax kiiw émission bi parce que bon les Sénégalais ont besoin de savoir. voilà ñi xam làmb décortiquer affiche bi. moom fee la nekk nu mu tuddee ci entreprise décortiquer affiche bi lijjanti chaise yeeg fauteuil yi nekk fële Mansour. waaw. est-ce que Siteu mën naa daan Lac de Guiers. Bécaye Siteu gis naa ko dans la semaine. mais néewul doole. yax bu baax la yor kaar macha allah. te it am na yaqin bu baax ci ni ma ko gisee. man nag ca ba ngeen ma invité Mansour dafa am lu ma fa jot a sànni. am ci sax ñoo xam ne si gisee nañ ko neneen. ndax làmb moom man duma journaliste su làmb. man nit laa ko doon bëre ba làmb jeex ma bàyyi. am naa fu ma jaaree fi ma jaaree làmb la woon nekk fa xale di fa bëre ba déclenché di bëri grand combat su ma jógee ñoom ñëpp ñu jóg muy waa jag sax guy ga foofu la Siteu juddoo muy ànd ak sama doom nag bi ma tuddee Pape Diop Bosson muy sama taaw ñuy ànd guddeeg bëccëg kon kooku mënu ma ko contre déedéet moo tax ma wax ko te nit nag booy wax da ngay wax lu am moo tax ma ne ko man day neex nga man ndax waa kër sëñ Babacar Si nga waaye Siteu laa àndal sax sama doom la loolu dara newu ci waaw mais sa doom ji nga àndal est-ce que mën na daan xaaral nag ma ñëw Bécaye
dama lay am lu ma lay leeral rek ndax man lépp lu may waxante exemplaire laa la ci jox bu wér. lamb bis bu ne mu wane boppam boo déggee ñu la lamb wane na boppam tey. mooy loo xam ne c'est pas possible mënu ne. wala loo xam ne kenn yaakaaru ko. et géwél yi maa ngi ñëw ci yoon de fàtteeguma leen la ngeen def dimanche passé dinaa ci ñëw léegi xaar leen ma. ayca bisimilah. loo xam ne yaakaaruñ ko waay xoolal lu rafet lii. waaw ayca demal ma ñëw. loo xam ne si yaakaaruñ ko am ci làmb loolu la ñuy wax làmb wane na boppam. waaye mbër mu daan mbër ñu ne c'est normal. waaw làmb wanewul boppam. non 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 làmb li mu wane boppam mooy loo maate nañu ñu boole leen ki ëppee ko ay kilo ba pare nekk ni ko xamee fartul caaxaanul. ñu boole ko koo xam ne si dañaan est-ce que mën na ko daan est-ce que mënu ko daan. mu ñëw daan ko. mu ñëw daan ko loolu moom foofu la làmb di wane boppam. Moussa Diame dafa bëri mbéy gi taxalu moom téye ci téere loxo ya. waaw yaa ngi taxaw. baa nga fa découverte laa toog. daxali ko moom gëdd ko te téere yu mu téye tëgg dóor Moussa Diame laal. ak mbëkk ak mbëkk ak mbëkk. Moussa Diame di liggéeyante lu mbéy gi tollante beneen Moussa Diame ne cas tànku mbéy gi. waaw gàddu ko ba tànkee laatu suuf. dëgg la wala dëgg la. gàddu ko ba tànkee laatu suuf Moussa mbéy gi bàyyi fa loolu téye ca gañe ko ci suuf. bokk boppam Moussa Diame. tag te kaw dëndu mbéy Moussa Diame. waaw ñu ne ndax dana dem wala du dem ñu ne Moussa Diame dana ko yan wala du ko yan. dafay yanu mbéy gi jékki-jékki. tànk mbéy gi laalatul suuf. laalatul suuf. waaw kay mbéy gi jékki-jékki kott bopp ba xattar bi koog moom. xattar bi koog moom ba Moussa Diame yor bopp ba yor loxo ba ca suuf ñu xam ne Moussa Diame ngay dem. ma ngay dem mbéy gi war ko. amoon na fi kenn yaakaar ko woon. kenn yaakaar Mohamed Ali Boy Niang. Dondo Loro. bi ñu taxawee ci diggu làmb ji Jibril Fall yàlla na ko yàlla. noo ko tuddee Boy Niang. Dondo Loro. Dondo Loro kooku mooy jekk kaala. wallaay ndeysaan. loolu ma sa jaaxal ba kooku ku ma sa ànd moom sax da nga am fit. te làmb lu mu rëy ci kanamam du dara ci moom. ba moom sax dafa mënoon a bëre ba pare am fit ba mbër yépp ko mënoon mujjoon bëgg. dëgg la. dafa bëre Mohamed Ali ci diggu stade Iba Mar ji. waaw. arbitre suuf la ñu léewtoo ñoom ñaar observation daal sans déclencher ku nekk di léewtoo. Jibril Fall dégg naa ko sax mu ne lii du yoon ndax dañoo loomaatee. waaw ndeysaan. Boy Niang sànni ko ñaari kurpeñ la ko sànni Mohamed Ali daje mu dur ko arrêt gauche bu dal ci front bi. ba Boy Niang kaawute. Ali boxeur la woon. waaw ba Boy Niang kaawute Mohamed Ali di ko caas jël tànk ba di daw ak moom. Boy Niang remplacé ko teg ci loxo ba ca kaw. mooy li am ci combat booy bi ba démb. kan ci Tapha Tine. déedéet booy géejawaay bi. Caat Daawda Fall déedéet. kan la mbay guy. Marley li ko daan lépp lamb ji ba mu commencé ba ni mu jeexee mooy loxo ba ne ca kaw. moo ko daan. moom loxo te teggiwul loxo ba ca kaw benn yoon. gàll loxo ba. moo gàll boppam waaw gàll loxo ba ca kaw moo ko daan. loxo ba dëbb ca loxo parce que Marley te loxoom ba ca kaw bu ko teggiwaatul lamb ji fa lay dañuy commencé war day daan. mais ba tey li ñuy bëri yëpp di ko booy bi fëkk. muy taal ci suuf ñu naan jël amul mu koy fëkkaat yëpp loxo baa nga ca kaw. waaw loolu tal wax nañ ko fii maa ngi Moustapha Guèye ci lay dégg. dëgg la mais ku ñu fëkk daw ak yow sa loxo gàccu ca kaw mbagg ma. te tekki wuloo ko pour jéem a pare sikkim bi. amagoo dara da ngay ñàkk amagoo dara. combat baa ngi nii. waaw mu ngi nii gis ko loxo baa nga ca kaw ba tey. waaw xam nga te xekkawul. waaw mu dellu si waat. waaw dara amul. mu dellu si waat dara amul xoolal ba mu jógee fitti. waaw loxo baa ngi ca kaw ba tey. loxo boobu du yoon. waaw ba tey dara amul. yaa ngi dëgg ba tey ba ñu siggiwaatee loxo baa ngi ca kaw ba tey. saa wu jógee ci loxo ba noonu la koy def. waaw gis nga ko ba tey gàccaat na loxo ba. waaw gis nga ko. ba pare du ko tal. ba léegi nag fii xam nga rasu na. li ma doon wax. mais Marley bëri na mais loxo ba ca kaw. défendre na quoi mais loxo ba ca kaw moo ko ñàkkaloo. moo ko ñàkk mooy Mohamed Ali bi ma doon ak Boy Niang. Boy Niang ba ko Boy Niang dóoree arrêt mu kawatee Ali doon ko jëli moo ñaa dafa def rotation dëbb ko jot dañ ko laale ko xar ko jéppan peese ko fi ci kiis bi la ko teg peese ko sànni ko làmb yàgg na ci loolu ñaari nit yu mën ngaa ëpp nit doole. Siteu bu démancé li koy génneel ci combat bi mooy saay-saay saay-saay pire moo ko ciy génne ci làmb jooju ak xadar bu wóor. mais contre Papa Sow indi na saay-saay bii nag la mu bëre Papa Sow du bii boobu ndoxtu bii ndax ñaari bëri sax duñ doon boobu ndoxtu la indi bii boobu ndoxtu bëri la indi bii xaaral la bii ki bekkaay tànku Siteu Lac de Guiers mu war koo gis Papa Sow dafa gëdd Lac de Guiers di ko dàqi gauche droite gauche Lac de Guiers def retrait Papa Sow gëddaat ko di ko répété ji Lac de Guiers juwaat la moom ni cas ñaar dara ñaari tànk yi ba ko mu jaaxal da ko remplacé Lac de Guiers daanaan la ci ngay bëreel mais kenn du ko menacé daanaan la ci bëri parce que quand même ay morom la fi bëreel te ñu fi daan ñëpp ay champion la te mënoo bëri 18 ans daan fi ay champion ñu daan la benn yoon te mënoo bëri caay-caay lay bëri
am na xel caay la. et puis dal na ci bëri doy waar la. ah loolu xam nga combat boobu. mën na bëri xam nga doole te fonk na bis. xam nga combat bi âge. il faut ñu dugg nag ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu. dugg ci avantage yi nekk ci biir. xam nga lu tax. Lac de Guiers fekk touché wul Siteu nekkul ci combat bi. waaw fekk dumuwul Siteu nekkul ci combat bi. te danger la Lac de Guiers numéro 2 Siteu jàpp ngembam ak li Lac de Guiers di mën a bëri yëpp ndax Siteu moo dàq bëri Lac de Guiers ci loxo. ci loxo. Lac de Guiers ñim daan ci làmb ñëpp da leen di daan te duñ ko jàpp. Yékini jàppul woon de. da ko remplacer taf ko. waaw. Lac de Guiers numéro 2 saa yu Siteu jàppee ngembam am na 1000 chances pour daan ko ba mu jaaxal xamul tax loolu. waaw Lac de Guiers parce que bis li Yékini yoree loxo bi. dafa rasu. dafa rasu. yegsiwul. moo tax nag li tey jii li Siteu war a gën a préparer ci combat bi Lac de Guiers numéro 2 avant Siteu a nekk à l'aise ci géew bi bu arbitre bi sifflé gis nga as Lac de Guiers 2 lii bu ko rëccee du daan Siteu. te fii laa la koy waxee. mooy première daje bi muy dajeeg Siteu. songo bu njëkk ba. songo bu njëkk boobu ca la xeexam nekk ca la bërëm nekk ca la remplacé ba nekk. Siteu foofu nag lay duggee ci combat bi saa yoo déggee ñu ne Siteu loxo droitam dugg na ci ngémbu Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers 2 am na message pour ñàkk. dóor mu daanu mën na cee am ñëpp mën na noo tontu. si dóor mu daanu moom amul fu mu daanu. mu tam làmb si da ngay sànni ni ko pay sax ngelaw li romb ko mu daanu. waaye. am na fi Mohamed Ali Moustapha Guèye. waaye. crochet ba du crochet bu ko laal. ci sikkim ba la foral rek fa mu dalal. waaw ci sikkim ba la cof rek. man tomba la. waaw dóor mu daanu asaar. asaar du loo xam ne si. mais noo am na mbër yu ko daan préparé ah. waaw Papa Kane. Papa Kane Mbaye Guèye. yëpp daf ko daan préparé. waaw Papa Kane moom dafa amoon yàqin ci li muy def. jàngoon benn façon feem nga jël tànk bi mu féet sa bopp te ci sa gañoo yàlla la. genre bu sul la quoi. su ko loolu rëccee. waaw mooy li Siteu daal Papa Sow su ko loolu rëccee ndax cuisse ba dafa bari woon doole te moo amoon taxawaay. waaw moo waroon moo te jantaloon. waaw te jantaloon. waaw te specc rafet. specc rafet. waaw yaa ngi dégg bu ko loolu rëccee. yaa ngi dégg bu ko loolu rëccee. da lay may nga sànni ko gauche droite gauche. stade bi yooxu mu dox latéral di la déglu. boo déclenché te mu dugg sa biir gàtt dóor la arrêt gauche droite. waaw dëgg la waaw Babacar. Babacar yow li fi ma bëgg nga ñëw mooy ñaari mbër yeeg géew bi. waaw non c'est-à-dire ñaari mbër yi gis nga fii gars yi dañuy commenter rek naan kenn joxewu si un avis personnel. ci ba léegi rek c'est la rumeur collective la ñuy jël dénk leen wax. mooy nii Siteu amul chance wala. Lac moo ëpp kii. c'est la conscience collective rek la ñuy wax nii mais amul kenn kuy taxaw fii ni la. mais analyse la fii laa ko teg. mais non si. non xaaral rek non déglul mais man Babacar li ma lay wax nii lamb ji dimanche la déglu xam li ma lay wax balaa nga dañuy waxtaan lii ma lay wax nii déglu ma tegatatu yàlla laa dama lay wax lamb ji dimanche la Babacar non Babacar da may déglu non man damay déglu da ngay déglu xam nga lu tax xam nga lu tax gis nga ce combat là c'est comme les autres combats passés ñaar yi passé day metti mais bii grand contre petit la waaye mani day metti fii amatul grand contre petit. L'enjeu c'est le business. amatul grand contre petit. c'est-à-dire lu leen di déterminer yépp mooy su ëllëgee su ma jógee ci combat bi ñaata laa war a encaisser. ak fu ma jëm. voilà c'est-à-dire le plan de carrière. waaye. donc lutteur nu Siteu di motiver. mais ku nekk ak fa mu mënee non. noonu la kii di motiver. maintenant ku nekk fu nga mënee. waaw. ce sera déterminant. ci parce que xam nga man dafa am ci làmb am nit ñëw am benn côté bu mu mënee loolu ñëpp dinañ koy gis ci làmb mais ñoom ñaar ñëpp ay combat rapproché la ñuy bëre waaw ñoom ñaar ñëpp combat rapproché la ñuy bëre kenn du jël sa morom à distance. non Lac de Guiers 2 xeexu distance non dafa la nang rek dañuy waxtaan. Lac de Guiers numéro 2 dañuy waxtaan Lac de Guiers bërëm yëpp xam nga dafay bëgg bëre du bëgg xeex day bëgg bëre. day bëgg a bëre. Siteu tamit day bëgg bëre du bëgg xeex. Lac de Guiers nag combat bi xeex nekk amu ci chance ci xeex li muy mënee xeex il faut mu am lu wàññi ci Siteu pour mën a bëre te loolu li koy may mooy il faut ci Siteu jóg bi muy jóg mu dugg ci centre de gravité Siteu. te kaay ma wax la leen Babacar fii laa la ko waxee ci télé la ñu nekk Sénégal yëpp a ngi seetaan ci kàttanu yàlla bu dimanche bu Lac de Guiers sàgganee ba Siteu dugal loxo droitam ci ngem mooy daanu na man maa la ko wax. nga ni ma. bu dimanche bu Lac de Guiers sàgganee ba Siteu dugal loxo ci droitam ndax Lac de Guiers numéro 2 li muy am doole centre gravité bi nekk ci kaw gi nekkul ci suuf gi
te Siteu bés bu ko jàppee ci ngeen da koy xaajale te Siteu ko dàq bëree loxo te loxo yi dafa gudd Siteu moom Eumeu Sène dañoo am lu ñu bokkale ci làmb mooy li ñu am ci ay loxo amuñ ko ci wet moo gën a gudd seen wet bu ñu tàllee seen loxo day ñëw ba ci seen oom te loolu bu ñu jàppee ngemb bu ñu ndengeñee en général pour ñu xat jëppit la day yomb ndax bu ñu la fiilee da ngay romb te bu ñu la fiilee dañuy dajeek yow te loolu noonu Siteu mu am na bëre boo xam ne ni ci ay loxoom la nekk te loolu Sénégal dañ ko war a xam Lac de Guiers nag lii sensam ci combat bi mooy bu arbitre bi sifflé ci première rencontre bi muy dajeek Siteu mu jëm ko ci touché coup bu dal te noonu lay duggee ci làmb te lu mu ko touché bu duggul ci combat bi pour mu daaral ko day nekk problème kon xeex mënu cee ñàkk daal jàpp Lac de Guiers ba pare jàpp Lac de Guiers manœuvre ko est-ce que loolu yomb na est-ce que yomb na xam nga lu war loolu xam nga soo déggee mën a Lac de Guiers est-ce que Siteu yor na doole ju mën a def âge bëre mbër lu mu am doole bu bëre oyof mbër lu mu am doole bu bëri rek oyof. su xeexee bu bëri oyof su xeexee la oyof xoolal xeex. boo ko xeexee la oyof mais su bëree Babacar ku bëri. ba léegi mu ngi ay appel Babacar kuy bëri mooy gën a oyof sax kuy xeex. non kuy xeex day toog ci tànkam. waaw maa ngi ñëw maa ngi Abdou Ndour. man Abdou Ndour si nga ñaari dama dégg Lac de barki dem mu wax joo xam ne am na solo. mu ne ma xam ne combat bi mu ngi koy bëree te egg Lac de dafa ne dinaa dox ci Siteu waaye nag ànd ak sama xel. waaw parce que xam nga bu jógee bi jóg bi ñàkk oyof bi mooy tànk ay tànkam ñu ngi jógi sol bi mais tànk mu ngi direeku di dem dafay maintenir son poids et puis Siteu quoi qu'on dise aussi son poids de forme mbër mu nekk da nga am poids de forme chaque jour Babacar da ko yor mais je pense que poids de forme Siteu boobu mu ngi ko yor moom moo koy tax a bëgg def li mu nam def mu mën ko def li ma jaaxal nag mooy ñi Siteu doon defal contact xam naa leen ñi nag doon defal contact xam naa leen man dama xamul ñaari contact ñaari ñooñu boo xoolee parce que ñi Siteu doon defal contact dama si gisul ku am dayoo Lac de parce que ñoom Cheikh Tidiane Niang la ñoom Oumar Diouane ak yenn mbër yu ne foofu. Dionewar la nekkoon ndax moom xam nga depuis 2 ans dafa dellu village. ndax gars yi dañu ko ne woon da ngay faral di kii il faut ngay dellu. te nag combat bi Siteu di ko waaj. waaj na ko dem na si ñi mu war a dem. maanaam ay magam ci wàllu làmb. Lac mi ñëw def magam ci wàllu làmb maanaam waaj na ko. waaye nag Lac de ba mu dalee dox combat bi xaw ma kañ. dafa yàgg. ma dama ne la comme mooy. combat bu mu fonk la amul déedéet combat def ko parce que mooy li ñu wax. làmb bi géew la de âge. waaw mais pourquoi làmb ji doon làmbu drapeau Amadou Ba le promoteur. mais père comme ni nga ko waxee rek wax nga ko ci début bi Amadou Ba dañoo bokk parcelle mu nekk suñu kilifa foofu nekk premier ministre am lu muy xëccoo ji te comme ñun suñu philosophie wax dëgg yàlla ku nekk parcelle am luy xëccoo ji buñ la mënee taxaw rek dañ lay taxaw. comme suñu kilifa la am lu muy xëccoo ji incha allahu rabbi di ko ci ñaanal yàlla mu may ko ci ndam. moo tax ñun suñu soutien ci moom loolu lay doon suñu làmb lañ am ñu tuddee ko drapeau bi. sans pour autant attendre rien en retour. loolu moo tax ñu tuddee làmb ji premier ministre Amadou Ba. mais Mansour est-ce que bëri nga li nga ñëw seetaan si làmb boo tëggul bëri na. damay ñëw làmb mais damay toog foo xamante ne nii tey pour mën a seetaan làmb. parce que man même avant ñoo dugg ci ay tëgg làmb comme li ma wax sànq. ay question yu ngeen ko laaj ay amateur lutte lañ dañu yàgg suivre làmb. Fadam da nga daan sonal su ma fekkee Dakar. damay ànd ak sama gars yëpp. ñu dem toog seetaan làmb bu jeexee ñu ñibbi. waaw et puis dama gis ne bu ma jeexal. waxoon naa ko Papa Sow di ko tooñ. ma ne ko sikki mu Modou Lo ak sikki mu Mansour ak sikki mu Papa Sow dañoo xaw a nuroo au-delà de la lutte lan moo leen boole yéen loolu. bon ñun famille lañu. wax dëgg yàlla on partage beaucoup de choses comme li nga wax làmb lu ndaw la ci lu ñuy partage dañuy partage ay affaires yu gën a fort làmb vraiment te lépp nag buñ ko waxee mi ngi jóge ci Modou parce que dafa toll benn envergure boo xamante ne bu ko neexoon am nu mu mel mais Modou tey c'est l'humilité en personne ku waxal yàlla rek xam ne nit bu gënu koo humble tey tooñu ma kenn mais am na ñoo xam ne bu ñu nekkoon roi des arènes hélicoptère la ñuy doxantoo mais il est toujours égal à lui-même wax dëgg yàlla wàccee boppam foo ko fekk foo kafree nu mu meloon démb moom la mel tey donc on partage beaucoup de choses. non léegi la rawaa léegi la gën a ñeme. est-ce que xalaat nga Modou ñemewul woon nit xalaat nga tëggal Modou Lo combat fii ak 1 an ou 2 ans wala waxtaan nga. bon Modou Lo dafa nekk sous contrat. te man comme li may wax à chaque fois man mbër bu nekk sous contrat man du ma wax ci sa du ma programme sax tëggal la làmb. parce que loolu laay à chaque fois dama koy sax cri du cœur laa koy def. parce que même ñi war a bëri nii le 19 ça fait des jours des semaines ay promoteurs ñu ngi leen di woo man loolu dama ko jàpp déstabilisation
mbër bu nekk ci combat di préparer bàyyi ko mu bëre ba pare bu la waree bëreel après dina la bëreel. mais ay xëccoo ay njëkkante loolu jaru ko ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def man mbër boo xam ne nekk na ci contrat wax dëgg yàlla philosophie jàmbaar production du fekk ku nekk contrat ak beneen mbër mu lay woo ne la dinaa la tëggal combat. mais loolu waa ca paase dañuy gis sa journée yi yu bëri jàmbaar tëggu. doo ma may moom fi tontu ma ci li ma après. parce que ci même question bi la jëm quoi. loolu ci mbër bi la wala ci promoteur yi la. bon xam nga tey ñun entre promoteur am na mbër buy bëri nga ñëw ni ko kaay yow kat boo paree sax mën naa laa booleeg di fay la 100 millions. xam nga 100 millions nag neexut a. waaw comme li may wax dafa am loo xamante ne gis nga père. dafa am lu tax ma wax loolu. entre les promoteurs dafa am benn gentleman agreement. bu ci war a ne. gis nga am na ay problèmes yu bëri yi fi amoon diw mooy njëkk a bëri këlee njëkk a bëri. day indi yeneen conséquences gis nga man toog naa wax ni tey am na lu bëri li ngeen di gis ci yenn gox yi ci combat bi jàll. li ko indi mooy jëlandoo ay avance. loolu nag c'est à éviter jël avance bi mbër bi blessé na non xaaral ma jox la avance xaaral ma jox la li. waaw. des managers dañuy démarcher ay promoteurs ne la kaay ma jox la sama mbër bu bëree ba pare. man je dis personnellement que ni mbër bu nekk sous contrat jàmbar production du la démarcher. ay lutteurs yu libre yi nga xam ne bëri nañ ba pare dañuy démarcher bu ñu amee sa accord ñu tëgg la. mais pour éviter ay problèmes entre promoteurs wala éviter ay problèmes sax ci làmb. diw mooy njëkk a bëre maa njëkk a jox avance maa njëkk a régulariser gis nañ ko fi. mais di wax ni rek ñun ñoo bokk lépp. dañuy te warul am daal kenn mënul tëgg ñëpp. ku nekk rek di nga tëgg loo war a tëgg ñun loolu mooy suñu philosophie mbër bu nekk sous contrat jàmbaar du la démarche. gis nañu parcelle bëri na ay mbër bëri na ay écurie mais aussi bëri na ay promoteurs est-ce que au niveau des promoteurs il y a une certaine entente. non comme li may wax à chaque fois da ngay gis promoteur parcelles yi ku ci organisé doo xam sax kan moo tëgg ñeneen ñëpp dañ fay nekk que ce soit Iboulaye Jamaïcain Modou Baye Fall ñoom Mor ñoom ñëpp. dañuy ñëw di jàpp Ousseynou Laye mu mujjee ñëw tous les promoteurs des Parcelles Assainies bu ci kenn amee même le président Pape Abdou Fall bu ci kenn amee événement da ngay gis ni ñëpp dañ ciy kii même sax bu dul parcelle kese am na benn entente bu am ci promoteur yoo xamante ne nii tey xam nga dañuy ñëw bu journée amee ku ci nekk ñëw jàpp ci wane ne am nañ benn entente boobu nag ñun moom lañ bëgg mu law ci lépp bu mu yam rek ci journée yi ñu yam ne tey promoteur bi am na combat bu mu organisé ñaanal ko yàlla mu génn ceeg jàmm mais au delà de promoteur yi mbër bi war a bëre comme li père Bekaay wax nga woo ko téléphone ne ko non kaa ma jox la lii xel bi génn ci combat mi ngi xalaat lu mu war a am. donc déstabilisation la da ngay bàyyi nit ki mu bëre ba pare. qui finance les promoteurs là. yan promoteur. promoteurs yi nekk passé di tëgg combat yi ne te xëyunu liggéeyu bu feeñ daal. non ñoom ñooy finance seen bopp nag. est-ce que. ñoom ñooy finance yoo xamoo ci dara. non xaw ma ci lu bari. tontu woo ma. par rapport ngay financer seen bopp. parce que c'est des jeunes yi nga xamante ni engagés yi nekk ci comme tous les jeunes rek. bëgg liggéey. te bon làmb lañ am yàgg ci. ku ci mel ni Jamaïcain par exemple dama ko jël en exemple. moom moo njëkk a nekk promoteur. Jamaïcain guerrier la. sànq da ngay wax ni bon ñun ay jeunes lañ mais dama wax Jamaïcain moo ma mag quoi même si day bañ ne moo ma mag. mais xam naa ni Jamaïcain cursusam fu mu jaar yëpp. li muy wax jaar naa fi. Jamaïcain non mënul nekk xale. même si mag la morom Ablaye Wade la. même si danaan xale la xam naa ne moom lu ko Senghor magee bëriwul. non di wax ne rek. ku nekkoon supporter dem ba nekk promoteur. dem ba tey ba tëgg combat bu toll ne ay rëg-rëg. ay bombardier. kooku dañ ko non il est à encourager dañ ko war a il est à encourager dañ ko war a mais Jamaïcain sama publicité ba bu ko fàtte. fi mu koy defee fii noonu la koy defee Gambia. waay Jamaïcain. nee na moom Gambie nee na nag promoteur bu dem Gambie di fa tëj. léegi benn question la. même ma laaj ko xaaral ma waroon a poser question. non dafa ñoo bokk. léegi demal fa non léegi dama am benn question moo ko bëgg a laaj quoi parce que jàmbaar dama gis boo fa ñëwee mbëru parcelle yëpp nga fay fekk ba ci promoteur yi wax nga ko léegi boo ñëwee jàmbaar si lañ promoteur yëpp nga fay fekk loolu néew na loo koy gis ci yenn gox. non da ngeen a jubóotu naka ngeen def ba réussir loolu quoi. non comme li may wax rek am na loo xamante ni moom mbiru yàlla la te nit ñi nga xamante ni tey mag ñi fa nekk mën a comprendre booy aussi jox cër mag ñi. parce que jàmbaar bu wrestling bu ñu koy fondé on avait dit maître moom mooy discipline tey mbër bi écurie bi soxlaalu la dara soxlaalu kenn dara li nga am yóbbul mais discipline lañ laaj donc bu ñu ñëwee ba tey gis nañ mbër yi fa nekk yëpp discipliné aussi comme li may wax loolu lépp amee parcelle tey ginnaaw yàlla Modou Lo la parce que moom moo leen supérieur nekk le roi des arènes moo mën a uuf ñëpp
mën a dajale moom ak Papa Sow nga xam ne dem na ba décroché moom tamit di xool nañ woo kii nañ woo diw loolu la Parcelles am benn certaine cohésion au niveau des lutteurs et même des promoteurs loolu kese la quoi macha allah. Fadam donc est-ce que le sponsor. suit Babacar Fadam moo war a poser par rapport ak seen kii seen i événement est-ce que le sponsor vous suit. Jàmbaar production. waaw sponsoring xam nga tey li ma waxoon au début dama ne structure boo beesee yow yaay wuti crédibilité. yow yaay fexe nu ñu lay wóoloo. mënoo ñëw tey rek ne damay am sponsor tey loolu mënul nekk il faut nga def say preuve tey Jàmbaar mi ngi ci 5e journée tey sponsor yi ñu ngi ñëw la preuve on a signé un partenariat avec la LONASE di leen di féliciter di remercier bu baax le directeur Abdourahmane Balde ku baax la signé nañ partenariat boo xamante ne ni vraiment au delà de journée bii ñu jëm le 19 dina am ci saison bi continue 2023 2024 c'est l'occasion nga dérouler ce planning quoi. c'est-à-dire ak yan promoteur ak est-ce que sponsor yi bari nañu ci combat bi non di wax ni rek comme bon li may wax la LONASE ñëw na ci dugal na ci loxoom bu baax a baax et on avait un sponsor bu ñu doon àndal mooy le ministère de la jeunesse moom aussi dugal na ci loxoom ak Sonaget gis nañ ko ci combat Ada Fass Zos. dinañ ñëwaat Sonaget ñoom dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci làmb ci surtout Jàmbaar laay wax dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax di wax ne rek noonu la au début da ngay am ay difficultés mais au fur et à mesure tey boo demee ba ci biir ak yow. sa professionnalisme ak sa yow yaay wane luy tax tey sponsor yi wóolu la et je pense que ne Jàmbaar mi ngi ci yoon bu baax bi Fadam waaw Mansour dañuy gis ne journée yu bëri yi ngeen daan tëgg da ngeen ñi daan présenté ci ay combat ci journée bi journée Siteu Lac de Guiers numéro 2 bi ci ngoon gi ndax mën ngeen cee présenté beneen combat boo xam ne buy taxaw ndax Jàmbaar seen i combat ci biir combat yi la ñu daan présenté yeneen combat mooy li ma waxoon Jàmbaar dañoo waxoon après le 19 la ñuy tëggaat combat parce que amoon na fii bi jour Ada Fass ak je pense Zos bon ñu ne Ada Fass guy gi Jàmbaar mosul démarché Ada Fass guy gi bon parce que bu combat bi taxawee ku nekk woo nañu way Ada Fass guy gi ñun li ma waxoon laay wax Mansour ci suñu plateau bi combat bi jeexee la Papa Sow ñëw toog Ada Fass ndax boo bëggee guy gi ñu jox la léegi avance bi Papa Sow ne way bu bëggee léegi ñu jox xam nga tey loolu tey di nga tëgg journée bi neex nga togg ci euphorie bi nga wax li nga xamante ne nii tey voilà quoi xool bee sedd te aussi Papa Sow mën naa ne moom mooy décider Jàmbaar tey combat bu ñu war a monter bu nee ànduma si du taxaw lépp Jàmbaar moom la am na lu bëri man nekkuma fi du ma ci sax kii mais moom mooy décider man dañ may woo rek ñoom Papa Gueye Papa Sow ne ma combat bi lañ bëgg mu taxaw après su ma validé ñoom ñu taxawal ko donc man li may wax rek parce que lamb dafa metti boo demee ci journée bu mel nii Siteu ak Lac de Guiers dafa laaj concentration moo tax nag depuis lors ñu focus ci promotion combat bi mais di wax pour tontu Alaaji Fadam di la wax ni rek Jàmbaar dina monter yeneen affiche insha allah yoo xam mais Sa Thiès machine bi may dégg du yow non du c'est pas Jàmbaar production waxu leen ci non waxuñu si mais dégg naa weekend bi dina taxawaat Fadam ak Fadam damaa ñàng de mooy tuma copain baal ma mais ma li ma bëgg a laaj mooy Jàmbaar production ban ambition la am gars yi xaaral sama waa ayca vas-y ma ne Jàmbaar production ban ambition la am ci li sénégalais bi nga xam ne tey jii gis nañ bi ngeen ñëwee léegi am ngeen benn niveau bi ngeen ko fekk am nga fu ngeen ko yóbbu mais am na ba tey jii nii li Jàmbaar bëgg dëgg-dëgg def ko benn Jàmbaar ñu ngi koy xaar ci CLAF wala tey jii lan ngeen bëgg a delloosi ci làmb ak lan ngeen bëgg a créer loo xam ne yéen seen ambition la yéen waa Jàmbaar. bon comme lu may wax rek on n'est pas là pour faire de la figuration tey bu ñu ñëwee dañuy bëgg ñu atteindre les sommets je pense que Bantamba TV bii bu mu yegsee dafa bëgg a yegg ci kaw àdduna lépp loo gis rek ambition la. ci nekk rek même yow sa site bi sax. na nga ci jàpp nag bëgg mu dem ba ci kaw ba raw France 24 yow loolu nga bëgg donc di wax ne rek ñun suñu ambition moom mooy atteindre les sommets mais nag comme li may wax à chaque fois ñu nekkuñu ci adversité. dañuy ñëw rek apporter notre pierre à l'édifice moo tax Jàmbaar doon dégg ci lu bari moo tax bu ma abu laaja ndax damay ñëw làmb parce que damay ñëw en tant qu'amateur ñëw toog jënd sama billet ak ñi may àndal ñëpp jënd sama billet dem toog seetaan bu jeexee ma ñibbi su ma organiser ma ñëw organiser ñibbi moo tax pour wane ne rek ñun promoteurs yi ñu ñëpp benn lañ monde de la lutte ñu ñëpp benn lañ. mais man su ma daal moom dama toog waxtaan ak papam di Père Ba ci lu bari ci làmb Père Ba nan lay communiquer ak yéen ci structure Jàmbaar bi ak fi ngeen jaar ndax bëri na yu ngeen di réussir am na loo xam ne mag mu ngi seen Père Ba leen gën a xam làmb moo leen gën a xam làmb foofu ndax man Père Ba bi may waxtaan ak moom ci làmb
ci combat yi nga xam ne ñëwagul sax dafa ma ciy tegal loo xam ne bu làmb ñëw dama koy gis. léegi léegi nan ngeen di dundee ak moom ci structure bi ak combat yi ndax tey jii académie bi ñu am ñoom di jàmbaar wrestling boobu. bu réussir yàlla ak Père Balla. ndax mbër yi dañuy am mag ñoo xam ne dañ leen rus ci seen biir. ba mbër mu nekk dina rus a def moromam loo xam ne nii buñ paree dañ jàkkaarloog mag ma. moo tax semaine bii passé ñoo ngi ko fi doon wax léegi seen père yéen ak Père Balla nan ngeen di dundee ci structure bi ak jàmbaar wrestling bi. waaw comme lu may wax rek à chaque fois Père Ba je ne le remercierai jamais assez. parce que lépp moom la. comme lu may wax rek bu jàmbaar amee bu ñu tollee fii lépp moom la lépp moom moo ko doxal ba mu yegg si fii mais comme li may wax à chaque fois. moom maintenant dafa jël recul par rapport ak beaucoup de choses même si dañuy waxtaan ci lu bari mais jël na recul par rapport ak beaucoup de choses bàyyi ñun xale yi ñu doxal lu bari waaw di wax ni rek moom mooy suñu conseiller bu gisee li nga xamante nii tey dafay baax ci structure daf ñuy woo da ngeen war a def lii da ngeen war a def lii du moom kese Père Bécaye mi bu gisee loo xamante ne baaxul daf may woo fils du nii def leen nii pour wane ne rek ñoom ñëpp ci biir jàmbaar lañ bokk ba ci Baye Balla moom bokkul Bantamba moom jàmbaar la bokk. di wax ni benn point bu important nga wax par rapport ak combat yi nit ñi di ficelé jàmbaar li mu bëgg man li ma gis comme père mu ngi koy wax sànq grand contre petit dafa am ci làmb loolu c'est bien mais tey dama jël exemple benn combat à chaque fois mooy Reug Reug ak Sa Thiès. Reug Reug Sa Thiès dafa am lu mu yeewaat ci làmb. mooy combat boo xam ne 50-50 la kenn xamul kuy daan. mbër yëpp laay wax les jeunes lutteurs. seeni mag bu ñu ciy toll muy Balla Gaye di Modou Lo dañ doon bëre seen biir Balla Gaye bu muy bëreeg Samba Lawbe non kii nu mu tuddati mbëru kii bi mbëru bawol bi te mun a botti maam Ngor Diouf muy bëreeg maam Ngor Diouf ñëpp ne woon maam Ngor Diouf moo mun Balla Gaye stadium Iba Mar parce que maam Ngor jamono jooju mbapat Assane Diouf ñëpp la doon daan ku jël tànk bi mu daan la Balla Gaye ñëw daan ko tegal ko chaise ñoom Modou Lo dañu doon bëri combat yoo xam ay combat jànk mais da ngay gis léegi ci làmb mbër yi nañ ma jéggal ku ci nekk da ngay xool lu gën a nooy nga koy jéem a jël léegi pour làmb retrouver son lustre d'antan il faut que mbër yi di ñeme bëri seen biir les jeunes lutteurs waxuma grand contre petit parce que la dëggeet cité war nañoo bëri ñee dañoo toll fële ñii lañu war a bëreel Modou Lo bëreeg Boy Niang bëreeg Ama Baldé Balla Gaye bëreeg Boy Niang bëreeg keneen noonu la mais mbër yi nekk ci entre chambre des VIP ñoom dañoo war a bëri seen biir ñu ci génn nag nekk ci ay champion dem bëreeg mag ñi mais mënoo xool rek topp tefes bi loolu amul tey dafa yàq làmb tey Sa Thiès Reug Reug dafa mu indiwaat ci làmb dafa indi li nga xamante nii tey lan la nit ñi di xaar combat bu indécis kan moo war a daan kii ëpp doole ñu tolloo doole trop ñoom ñaar neexoo làmb ji dafa am lu mu jur ci làmb bëri nag da ngay gis ni tey comme li ma faram léegi dañuy wutal seen bopp yoon kenn wutalu leen ko parce que mbër boo fi woo téléphone da lay wax du ma wax tur day xool ku gën a nooy ne jox ma Baye Balla man boo nee Baye man boo mu waxee tur te dama naan mais kii est-ce que waaw bu may li may xalaat ci moom yegg na fa donc nga baal ma dafa am lu ma lay laaj rek loolu sa ñaan la Pape Diop Boston sa papa la mook sa papa ay xarit lañu woon te dafa yor doom boo xam ne si am nañ ci moom yaakaar mais ak seegul mais ci relève ñoom Ama Baldé yi am nañ ci yaakaar ni ci la muy Njaga Caam def 11 combats 10 victoires ak benn défaite te day mobiliser mais problème am te woo naa la téléphone di la ko expliquer problème am mooy maanaam ku ko jàppale te yaa ngi tëgg xale yi wax dëgg yàlla te moom wax dëgg yàlla ku am talent la ci làmb ji te yaakaare Pikine nii la. mu ne ndax di nga ko tëgg. ndax di nga ko war nga koo tëgg. parce que bu dul dara sax baayam ñu dem yow tamit. bu dul dara sax ci baayam nga wutal ko combat. waaw mooy comme li may wax rek man jàmbaar structure la te comme yow suñu papa nga même père Pape Diop wax dëgg yàlla moom suñu papa la daan naa fekk marché poisson lu bëri waaw loolu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. merci beaucoup dinañ ci bàyyi xel lu ci mën a nekk rek. mais Abdou balaa moo sama dernière question moom rek. waaw mooy Modou Lo yaakaar naa ne mu ngi ci benn contrat. yaakaar naa ndax contrat bi bu jeexee bi mu nekk nii moom structure jàmbaar war nañu mën a associer tëgg benn. combat est-ce que waxtaanee wu leen ko. waaw. est-ce que waxtaanee wu leen ko. non li ma ko laaj ak li. non waaw du benn ndax Modou Lo bu moom ci combat bi mu jëm. nekk ci contrat wu jàmbaar mais tey jii bu fekkee Modou Lo libéré wu na nekk roi des arènes ba léegi ndax tey jii fekkee ne Modou Lo pare na pour ànd ak jàmbaar associé ci benn combat boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci ànd jàppale ko structure bi. waaye. waaw li may wax ni rek
sànq laaj nga ko ambition jàmbaar je pense que le rêve ultime de jàmbaar. non mais kii beneen question la. et puis est-ce que waxtaanee wóolu leen ko sax. léegi yaa ngi ñu ngi nii. est-ce que yow am Modou Lo waxtaanu leen ni après combat Modou Lo Boy Niang da ngay tëgal Modou Lo parce que gis nga gars yi bu leen jàpp question yi di ko def nii loolu lan lay la. Abdou di wax rek comme li may wax léegi ambition ultime jàmbaar moom mooy mu organiser combat royal te combat royal si Modou Lo conserve son titre de roi des arènes je pense que ni. loolu ci suñu objectif la bokk. mais pour l'heure lu ñu waxtaanee lu ñu waxtaaneewul je pense que je préfère garder le secret. mais waxtaanee ngeen ko quoi bon. léegi balaa ngeen damay génn làmb astafurlah maa ngi ci làmb mais dafa am fu ma bëgg a. ñaari ndaw rek après ñaari ndaw balaa ngay ji. question waaw c'est-à-dire jàmbaar wrestling defe naa ni am na des partenaires espagnols loolu vraiment bëgg nañu ñu nga leeral un peu. partenaires yooyu. waaw pour que le monde de la lutte xam ni làmb ji du fii rek. waaw di wax ne rek xam nga làmb moom boo demee ci îles yi îles Canaries et Las Palmas dañoo bëgg bëre. bu fi xuwaat ñëwee ba ne ba père di wax xuwaat waaw mi ngi noonu donc di wax ne rek jàmbaar am na partenariat ak ay structures yu nekk foofu yoo xamante ne dañuy la preuve gars yi demoon nañ bëri ji ñoom Liss Ndiago ñoom Modja ak ñoom Dame Sène demoon nañ fa bëri ji te ñoom sax wax dëgg yàlla amoon nañ yéene pour ñëw seetaan si combat le 19 bi. di wax ne loolu rek dafay bokk ci innovation yi mën a indi ñu xam ne tey mbëri ñu jox seen bopp valeur xam ne fu ñu dem dañ leen respecté te expérience bu bees ce sont des lutteurs yi nga xam ne mosuñu woon voyager ñu dem découvrir foofu naka la bëree di demee daf leen di yokk expérience yokk leen lu bari daal. et puis gis nga bi nu mbër ma tuddati. espagnol Juan keroog bi muy bëree tama naan am nañ problème li ma gën a neex ci làmb ji mooy public espagnol bi newoon foofu. mu gis leen ak ni ñuy supporter et puis jaxasoo ak Sénégalais yi et puis y avait la paix ñu ànd affaire bi ambiance boobu amoon ci biir stade bi jour boobu mais vraiment j'étais content parce que loolu dafa bokk ci sport loolu dafay neexal sport mais foofu transition la ba foo bëggati da ngeen ñaari ci moom la woon rek waaw ñoom ak Siteu gis naa ne 2 combats yi Siteu yi yéen a ko tëgg bi Siteu di def tam def naa xaw ma bi muy tabaxal kii kër. xarit waaw moom mu ngi ko doon parce que am na geste bu mu def n'aurait-il pas un partenariat officiel entre Jambar et Siteu. bon xam nga Siteu dañ ko organiser moom ak Papa Sow c'était pas évident parce que tey Papa Sow mooy Jambar comme ni ma ko waxee mu nangu bëreel Jambar contre Papa Sow bu combat bi jeexee mu am lu mu wax. ne jàmbaar moom may tëggaat ku ne démarché na ko mu xaar jàmbaar ba jàmbaar monté combat am loolu nag dafa am benn ngor boo xamante ne nii tey ji nañu ko parce que dafa respecté kàddoom ne jàmbaar lay xaar Père Max woo na ba tey jàmbaar fu ngeen toll diwa ngi woote diwa ngi woote mais da ngay di nga toujours est-il que ni rek le lutteur en personne moom li mu waxoon loolu la def wax ni Siteu comme li may wax c'est un produit bi nga xamante ni tous les promoteurs dañ koy bëgg organiser. mais pour l'heure 2 combats yi jàmbaar la ko bëreel. te ci ak lu mu mënti demee incha allahu rabbi je pense que 3e combat am que mu daan ñu daan ko que mu match nul je pense que combat bi ci topp tamit jàmbaar moo ko nar organiser incha allah. kon partenariat bi am na. non du partenariat c'est pas un contrat. c'est un partenariat qui dit pas son nom. En fait, c'est pas écrit. il n'est écrit nulle part. waaw ay xarit ngeen daal. et puis da ngeen a déggoo. waaw voilà déggoo. et puis yéen seen combat Siteu vraiment. non damay wax ni rek. au-delà de lamb. Siteu dafa am ay qualité yu tax nga tey. waaw man ma sopp ko. parce que dama gis lu muy def jàmm gën. dama gis lu muy def jàmm gën looloo tax. Siteu wax dëgg yàlla di nekk nit ki nga xamante nii tey man dama koo sopp mais nag. non maa so duñ ko bàyyi nag mu dem nii. déedéet mais bu fekkee ne après combat Siteu bii moo koy dëgg te Siteu gars yi ñaari combat yi ñoo nekk ci kanamam. Sénégal yëpp nee nañ diggante Siteu Balla Gaye numéro diggante Siteu Ama Baldé ndax boobu mën nga jeex dara maa so. non pas Balla Gaye mais Ama Baldé boobu xam naa ne ñu ngi ci. Ama Baldé mi ngi contrat ak Ibrahima Diop maa ngi koy nuyu. donc mënuma wax ci loolu. bon tey dafa ma wax tey xam nga keroog ci làmb ji dama ko wax ci l'œil du tigre dama gis ci arène bi loo xamante ni c'est pas culturel sabar laa doon waxtaane sabar dafa am nu koy defaree te mu dugg ci làmb ji passé lépp neex na waaye liñ tuus liñ tëgg dara baaxu ci man noonu laay waxee liñ tuusal Eumeu Sène moo indi cosaan indi lépp tuus mu rëy sànni sor bi
def lu rëy mais lañ ko tëggal baaxul xam nga lu tax ndënd yéen ko tëggalee du woon sabaru peeg mees xaw ma naa xam na woon li may wax yow nga xala giir gu xam li may wax nga maanaam foor ba. foor ba lan ko foore. ay jëmbe la ñu jël Pape Modou génneel ma yow foorewul ko peeg. foorewul ko peeg mooy bant bi ak mees bi ñuy xëcc di ko kii loolu mooy sabar may ñaan yéen tëggkat yi bu dimanche bu leen nu fa indil sabaru mbuus sabaru jëmbe. sabaru jëmbe indi leenu sabaru peeg mees keroog lu dul la famille Seck ak waa kër Wee Seng indi wuñu ko fa c'est vrai ki doon tëggal Eumeu Sène gis naa ko yor na ñaari sabaru peeg mees mais doyut la ko wër lépp ay sabaru jëmbe la moomoo sa baay Baabu Ngom ay sabaru peeg mees la doon indi ci làmb ji ñépp di ko gis parce que boo indee sabaru jëmbe nanu ko foore amul harmonie son bi yépp benn lay doon day wow koŋ te bu dee sabaru peeg mees ndënd day feeñ ndeer day feeñ tungu ne feeñ lépp feeñ cóol ma war a feeñ lamb ga feeñ mais bu dee sabaru jëmbe du feeñ Paaloo tam loolu Babacar géer nga na xamoo li may wax wala non Bécaye man dama ci ànd ak yow xam nga lu tax ma ci ànd ak yow bu dee peeg la boo ko bëggee wàcce. wàccee yéegal boo bëggee xëcc son boo bëgg mu jox mais son bi ñu tëggal tafaatin ci takk ci rib neexul Paaloo dara baaxu ci Bécaye non il faut pas ñu leen di may dara non mais ba suñu culture mais moom nee na comprendre mais noonu boo à sa décharge moom nee na xam nga Paaloo xam nga Babou Faye moo doon tëggal Tafatin bi mu dalee ba léegi combat bi dafa am nu mu demee moom ak Mor Ngom bi tëggal Eumeu Sène ak Babou Faye dafa am nu mu fa demee mu rocceeku Tafatin di dem jëli Paaloo mooy booy yu ma invité fi dem sama émission bi waaw te nee na moom affaire combat bi dafa fu mu tolloon xam nga waaw moom bëggul woon feeñ benn yoon lu dul jour combat du coup amul sax benn répétition bu mu defa Tafatin dafa teewul benn yoon mais non sabar yàlla mais sabar yàlla est-ce que du woon est-ce que c'est pas fait à dessein est-ce que du bagage si suuf non du bagage sabar ya nan ko defere du bagage maa ngi ñëw abu sabar bokkul ak tumbaa bokkul ak jëmbe sabar dafa bari façon boo tegee sabar yi day am tungu di am lamb am ndeer am lu ne yooyu am mbëng-mbëng lu ne bu nekk day am harmonie famille bi sañ fay barki dem bi ñu ñëwee stade non bi ñu ñëwee peeg sabaru peeg mees lu nu indi bu ñu sàjjee dafa Pape xanaa gisoo li may wax yow it feelu ma waaw ak Petit La tamit daan na ko indi Petit La Mbaye Gueye Petit La tamit ñooñu ñëpp sabaru waaw peeg mees la ñuy tëggee et puis ma ciy gërëm géwël yi nga xam ne keroog Youssou Dieng intervenir na waaw Youssou Dieng Wacaca intervenir na bu Fatick xale bii peeg mees lay tëggee waaw kii Jiri Seck la mooy xale mooy kii tëggal si gis nga leen gis nga leen lii mooy sabar yi ay tungale la ñu yore noonu ak i xiin waaye dañ koo foor te li et puis xale yu géwël yi dem leen ngeen jàngi foor boo ko mënul doo mën a yore sabar mënoo foor bëgg a jël ay tumba